أيس من الله عند جوالي إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس من الله عند جوالي. waaw asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla man la Ndeye Coumba Sow Thiès maa ngi jóge ba Thiès di ñëw bokk ci njabootu soxna si nekk ci waañ wi nekk fekk sunu yaay di jëwrinu waañ wi di soxna Ami Njaay muy magi soxna si di léppam yàgg ak moom lool jiitanu ci biir waañ wi. man 2024 la ku ñuy wax Ndey Jóob moom goro la ci soxna si moo ma jële Thiès boole ma ak soxna si ma ñëw mu boo teg ma ci loxo soxna Ami Njaay di jëwriñu waañ wi boobaak léegi yàgg na yaakaar naa mi ngi bëgg a yàgg macha allah muy kilifa gu baax nag di kilifa gu neex a nekkal di ko yore njabootam Mbàkke di koo xamante ni ñu ngi koy ñaanal ma gudd fan lool Mbàkke te ànd ak wér ndax tàggat nañu ci liggéey tàggat nañu tubarkalla macha allah ci mën a bernde gan tàggat nañu ci nan la ñuy terale gan. ci njaboot gi lañu bokk du daayira dañoo bokk ci kër gi te waañ wi macha allah boo xoolee du màggal rek ndax kër gi tàggoowul ak i gan chaque jour kër gaa ngi ay gan te saay bu gan ñi ñëwee ñu togg bernde jox gan ñi ñu macha allah ñu xewlu ndax soxna si loolu la xam te ci loolu la ñu tàggat. première safar ba léegi nii rek la ñu nekkee togg rek bernde jox gan ñi ku fi ñëw macha allah di nga xewlu dinañ la toppatoo lépp nag ci ndigalu soxna si tubarkalla macha allah. waaw mbana yi moom mënuma ko compter ndax waañ wi boo xoolee du benn waañ fii day waañ wu mag wi rek waaye waañ wi ay waañ la fii nag mooy waañ wi nga xamante ne mooy waañ wu mag wi waaye boo xoolee kër gi yëpp ay waañ la saay bu ñu xëyee togg yi nag bari na kenn mënu koo lim ndax du benn façon du ñaari façon du ñetti façon ay togg la. waaw xeeti plat yi ñuy togg tam macha allah bari na ndax dinañ fi togg ceebu yàpp dinañ fi togg ceebu jën dinañ fi togg mbaxal dinañ fi togg méchoui dinañ fi togg ginaar macha allah laaxu bisaab dinañ ko fi togg boo xalaat daal macha allah waaw méchoui yeeg dibi ganaar yeeg dara manqué wul macha allah. même reer bi tam plat yi noonu lay wutee du doon benn façon waaw du doon benn façon boo xoolee daanaka reer bi dina doon ay ñeenti façon wala juróomi façon reer. jërëjëf yéen tam yal na yàlla fay leen yal na yàlla barkeel liggéey bi jërë ngeen jëf.